kuy laal sama sëñ bi sagar ga sa ndaayaan kuy laal bàyyi day rama kuy laal borom tawfeex ayo beyo sama sëriñ sama xarit dundal mata ñaani moom lay jooy doom dundal sa dundee ba mu yàggee feral suñuy rangoon ay ca gracias est-ce que ça va Fertivi est-ce que ça va ay ca mu ngi noonu su baaxee ñu dem voir waaye jàpp naa ni waa doy waar ndax mool xobal anti stress mooy seen waar féex leen la ak xobal fan lay xewee fii si Fertivi bul fàtte chaque jour moom lay fàttali waaw kay del jël bii nga koy aimé di jël bii di abonné di jël def nii di commentaire boo defee nii buñ leen indi leen le tour tey nag du ma fi yegg li nekkatu reewante dewante li nekkatu doole gi dee ma ko yéen ñëpp la yore na ma yàlla baax gën la la ayal ko booba kon doo kon baaki ay ta mu ngi noonu nee naa la da ngay bëgg maa la ko dig bu raxal tey perkin laa leen indil moom nag bu dëgg ca bëree doo ko ca gis waaye ay bu fen ba bëree nuyu naa la xawal xoos ma ne ko xoos tout droit mais ci loo ne comme d'habitude li ma la ci invitation bi. waaw di bëgg ci yow di xam ne yaa ngi poñe nga àdduna. bàyyi li ngay def. poñe nga réew mi. waaye nag am lu ko waral. xam nga Fekh TV. macha allah. ñooñu médecins yi nga xamante ne ñoo lay fekk ñu jox comprimé. dëgg la. ndax lu baax. wolof yaa ngi ñëpp ko bëgg. lu baax boo ko séenee moom muy ñëw. ok yow ngay séen da ngay dem Fekh TV rek fekk fa lu baax. barke Allah dëgg ne xam nga. kàddaa bu leen bi ñu kii Mbaba. dëgg la. maa ngi jaay ma lay ko tuddee. waaw loolu xam naa nag xamu leen ko woon waaye ñi seetaan Fekh TV ngeen xam loolu à part de aujourd'hui Ngaaka Blindé man may na yaay man nañ ko tuddee moo tax ñu naan ma Perking man boo gisee ma bàyyi hip hop bi. dama mës a engagé grand théâtre dama am fit nag. dama am fit ba pare dama ñeme quoi man du ma ragal quoi. doo tapé yaa ngi dégg. bi ma jëlee grand théâtre bi dama fay tëgg benn soirée. mais dama am lu métti oui soirée fees na nag mais dama am lu métti ndax sama tante ñëwoon na. ak sama ay boobu yu nekk koñ mu paam sama ñaari xarit. ak ki yoroon matériel loolu ñaata la. ñoo ko ñëwoon xam nga comme bëri nañ ndax bu doon ñaar nag dina gën a ndaw. ñëw nañ quoi en fait. te gardé ngay mer. mais waaye man daal maa fa nekk daal man la Perking dëgg la ñëpp ñibbi nañu. xam nga dama am habitude bu bon man su may rab damay gëm. man dama xoolee ci gardien bi naan ko c'est ça va mu ne ma yow laay xaar gàcce googu moo tax ko bàyyi la jox affaire yi joxoon ngaa ko quoi. su la bàyyi affaire yi joxoon ngaa ko. moo tax mu koy doxal ba léegi mu doon en passant sa nijaay moo leen di Perking nga di la wax je vous salue. gis naa li nga def ci affaire bu problème fi amoon fan yi dëkk bi. kon doon moom jeex. waaw bu baaxee rek ñu dem dëgg neexul. mu ngi noonu ayca yow naa ne dama la koy maa la ko digg dama la koy jox di nga kontaan leetaan mel ni ku ñu joxataan si poxataan leer na jaara bu sa borom poroxaan wax na dëgg. wax na dëgg ndax bii fer xobal ak moom. fer bi xobal mooy kii ko moom. jërëjëf xobal yéen ñëpp boobu boo leen gërëm dama dugg ceeb fen bi cere nañ dox moom xobal cere dama leen dàq fen vraiment le 9 janvier fu waaye la ñëpp doon teew ma yëkkati fen bi ba mu gën a kawe na ñëpp di jeew affaire da fen kat la Pikine na du mu des Parcelles Assainies na dañuy gën a tey événement fen kat la Kolda Tamba Touba Fouta ñëpp la invité papa mama jënd naa tekk kenn moo fa jiitu du ma ne seen suuf bi ak mbokk fenkat yi tëri lii di fële fu ne saa sara grâce bi ne alhamdulilah ñu ngi seytaane rajim bismillahi rahman je vais passer la face à pour qui faire la rampa bii fen xobal ko moom bi xobal mooy kii ko moom ba mu yóbboo ma jël waaw xam nga li tax mu garaaw mooy xool yow sa fen bi da nga ci boole fenkat bu am talent la
non c'est vrai fenkat bu am talent mooy lii ndax li fi teg nii ay rhymes yu garaaw. dëgg la xam nga man te man li ma doon rap man rapu démb laa ko doon def. ay maa tekk ci biscuit jëloo ko mu tànn ba mu sëkk di jooy ma ne pàcc ko woo leen suukar balaa mu soog a tàggat ba jaar sa salaatoo ba dem na ko balaa mu koy laal bi tàgg kan la bi loxo kan la bi nopp kan la yaa kelenta jël naa kii stop yaa jël kii ma jël kii kañ jël daay daa daa bëri ay rab yu garaaw la dëgg la mais wuy ma sa papa dafa mësoon a ànd ak sa yaay si weeru koor. waaw. non loolu ma fàtte sama papa nag ndeysaan. sama papa dafa ragal koor ba nga xamante ni non sama baay non sama papa c'est grave. dafa ragal koor premier jour koor. sama papa ànd ak man ak sama yaay. ñu war a jógee géej waaye dem Pikine. mais sama papa koor gi da koo jàpp ba mu yaakaar ne ñu ngi si biir saal ba mu ci biir super dem Pikine. dégg nga ne sama papa. koor gi da koo jàpp ba mu yaakaar ne mi ngi saalam nekk mi ngi ci biir super bi mu ngi jël te moo arrêté ba tamit de. dëgg la dugg si biir. pour moom ànd ak sama yaay mu ngi si am naa lu laaj paas. ba ak sama papa maa ngi toog nii sama yaay toog nii ci wetam mais sama papa daal xam naa ne moo ñëw nii paas sama ñu ko paas père sama papa génne 500 jox gerte yëpp sama yaay te moo ànd ak moom de. maanaam ko jël ci paasu kii boog sama soxla benn la mais koo yokk jàpp ba xam ne naan ko jël ci paasu ndaw si boog sama soxla dañoo nduroo. dëgg la boobu koo yokk soxla. dëgg la ok mais amoon nga jabar bu ñàkk a jox. waaw xam nga ñàkk. mais sa jabar bu tëxee boo xam da nga ko doon dàq ji mooy ndaw lu mu demee. xam nga gis nga nit moo tax whatsapp yi ku ko baytuwul. dëgg la di nga am problème gis nga whatsapp leen rek la mën a defar ci nit ki muy fangee mais leneen lu dul fangee bu la nit photo woo. ci Sinap sax laa bëgg a wax Sinap. dëgg la Sinap fan ngeen rek nga mënul defar. dëgg la mais lu fan ngeen Sinap mën na koo defar. te xam nga lu garaaw. yow mi nekkee WhatsApp. waaw. añee YouTube. waaw. njogonaloo Instagram. waaw. fanaan si TikTok. waaw. bëgg réussir. dana metti. day waar mais li ma dal man ci sama jabar. du lenn lu dul xam nga Sinap nit ñi dañ ko war a maytu. dëgg la ndax Sinap te sama njël bi ma koy waxee ci gën a garaaw mos ko wax. man damaa dëgg fi de day bind rek dafa ko la may envoyé mais dëgg xel mi neexul mais noonu la moolee boobu ma takk ko. léegi naa gisante wuñ nag def naa ko ñu am ñaari at yoo xam ne gisante wuñ. dëgg la mais biñ gisantee ci biir 1 mois yi gisante. fu mu nekkoon moom. non boobu dafa demoon daara xam nga am nañ ñun suñu jamono ndax loolu dafa yàgg de jamono yi 1901. waaw loolu yàgg na loolu dafa yàgg boobu dafa xam jamono jigéen dañ leen di yóbbu daara quoi ñu dem jàngi. ok comprendre nga dañ leen daara mu jàngi ñëw xam nga rek toog rek affaire de génération bi xew léegi. am war sa doom yëpp nekk ci ñun mais chaque jour mu def ma lu ma naqari yow chaque jour mu def ma lu ma benn jour dama ne kii foog ma ray ko tey di ko dóor mu daw ba laaxal mais xam nga lan moo xamal ni wérul naka la nit di dóoree nga laaxal mu lay seet mu ne ko gisoo ko de te yow yaa koy gis yow mi laaxatu de nga naan ko maa ngi nii laaxatu waaye doo ma gis yow maa ngi nii laaxatu waaye tey li xam ko may gisee kii nekk dafa laa takk dafa laa takk waay yow yaa ngi toog di xalaat ñett fan yu baax waaw en fait yenn saa yi daa ko xalaat nag li ma ko xalaat bëri na trop ndax ñetti fanu bàmmeel lu mat a xalaat gis nga da ngay wax dëgg gis nga fen baaxul. dëgg la ak lu mën a jaral si àdduna nit da ngay wax dëgg. dëgg la ndax loolu dafa am solo. dëgg la ku leen xàq wala kaanam waral. mi ngi noonu wax dëgg donte la ngay. mi ngi noonu ku leen xàq wala kaanam waral nit da ngay wax dëgg mais bu la tekkee da nga ñëw bëgg a wax ay fen sax war nga ko xoolaat. dëgg la wala booy wax nga naan astafurlah ci suuf xam nga li ma la wax. yaa ngi naan astafurlah. non yow bu mu dee dama koy wax rek yaa ngi koy wax loolu la rek ndax fii ñun ñëpp ñu ngi wax loo xamante ne kenn ku nekk xamoo mu fa demee mais nag kaa wax dëgg gis nga ñu ñàkk a jom ak ñu dëgër film ak ñu yambare xam nga fa lañ ko jëlee xaw ma histoire boobu yaa ko gën a xam wala dama doon wax rek xam wax rek. jigéen yow sa jabar di nga tàggoo lan moo tax ngeen tàggoo. ah loolu sama histoire la. loolu. non sa histoire la wax ko. non sama histoire la. sa histoire la wax ko. sama histoire waaw wax ko. man sama wax na dëgg. amoon naa jabar histoire bi maa ko moom de. histoire bi maa ko moom de mais nee na histoire la léegi na ko expliqué. waxal histoire. waaw c'est histoire. waaw. waaw expliqué. nangu daa jël kër ku bañ de. gars yi yéen ñi si Tanfekh TV laa waxaat lii maa bëgg ngeen dimbali ma ci maa am jabar joo xamante ni ñàkk na jom yambar na tayal la. ok li lay wan ne du sa histoire rek sama histoire la comme yéen ñi see Tanfekh TV man sama jabar ñàkk na jom tayal na yambar na. aywa bu ñu kii di ma wax la wax man man kii di ma wax waaye kii di ma wax.
dina xam fu muy teeree ba xam yaa ngi histoire. li ma gën a soof sama jabar nag mooy day dem ba marché ndugg ñëw taay la togg. ok nga ne sa histoire man li ma gën a naqari sama jabar te gën maa soof day dem marché ñëw day ndugg léegi ndugg bu jaar yoon mais day toog taay la togg ndax ñàkk yoon. waaw mais yéen histoire maa ngi nii moom it kii histoire am na yow wala histoire. waaye daal histoire. waa kay léegi man sama jabar benn jour wàcc naa ne ko tey sama xel moo nekk si loolu est-ce que doo ma saxal loolu mu ne ma bëgg naa laa saxal mais faw nga ko gardien bi mu jàppale la ndax dama taay. nit ñi noonu man sama jabar ah wàcc naa benn jour sama xel nekk ci wala bëgg nunu quoi mais dama ko wax dama soxla nunu mu ne ma naawoo ki garde ci buntu kër gi mu jàppale voilà moo xam nga si waat. ok man ba ma toogee sama jabar ma ne kii faw nga xam fan la ñàkk jom gi jógee ma dugg Google di recherche ñu ne ma ñàkk jom application la dangay dem Play Store. sama jom nag maa toog affaire yi ndax man di ma déranger yaa amoon ni mu mel man di ma déranger ma ne kii naan ngeen lu tax mu mel nii ma dem Google li jëm bind ñàkk jom indi luñ ma ko après daal bindaat insisté ñu ne ma da ngay télécharger ñàkk jom application la ma dem Play Store c'est histoire. ok man ba ma duggee Play Store ma télécharger ñàkk jom si lañ ma bu génn benn tour Mère Fane Ndiaye c'est là à l'époque. non histoire jàmm nga expliqué nii parce que ma duggee Play Store bind ñàkk jom télécharger application bi Mère Fane Ndiaye à l'époque kon xaw ma histoire rek. mais yow xam nga ni moom la moom xam nga moom def ka yow instant li may wax moom ngay waxaat waaye léegi yeggale histoire bi bu dee xam nga xoolal tey nag laa lay jàpp nag waaw yeggale histoire bi. wala bi ma téléchargé application ñàkk jom Play Store laa ko téléchargé de. waaw mais non Mère Fane Ndiaye Mère Fane Ndiaye. bi ma ko téléchargé bi ñu bindal ma Mère Fane Ndiaye ñàkk jom c'est bon da nekk sama jabar li tax mu ñàkk jom maamam ji jur yaayam daa rëccee talaatay ndeer. ay cer mère bu gënoon ñàkk jom talaatay ndeer mooy Mère Fane Ndiaye moo jur sama jabar jour ba jigéen ñi di taal seen bopp moom daa daw ndax ñàkk jom kooku suñu histoire donc kontaan reetaan nañu ko jox yéen ñi seetaan. kan moom histoire. waaw kay ngeen commentaire kan moom histoire mais kontaan naa si yow. waaw gën a bëgg rek. di bëggee waa Tawfekh waa Fekh TV. di leen wax yàlla seen jàmm yaa liggéey bi rafet na sama cameraman ñaaw lii Jibi ak. Jamil waaw si sa ñëw di ngeen cadré comme. 16 la ak 9 yi comme Touré. yi caméra yi cadre bu moir. yi lamb yu leer yi xam nga jëm doon commentaire naan leen seen lamb yi leerul wala seen caméra yi doyul. mais yàlla seen jàmm yàlla di gërëm kër gi. borom Tawfekh. macha allah di ko gis. waaw yàlla na jàmmam yàlla. wax ko dama laa bëgg. Seydina Mohamed sëñ bi man dama laa bëgg a gis ndax dama laa sopp man taalibe Cheikh laa mais dama laa bëgg. dëgg yàlla moo dogal loolu ci man. li ma ñaareel ma ñëw ci kër gi nag. du mën a gis waaye bis bu ko yàlla dogalee xam naa ne di nga ko def ndax sa baax wër na àdduna yàlla sa jàmm yàgg. képp koo bëgg rek yàlla na jàmmam yàgg. macha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah yàlla ñu am jàmm. ay ca mu ngi noonu ah dañ leen di jox dig daje kontaan reetaan mel ni ku ñu joxataan si pokotaan leen di jaara bu sa borom xaan xobar la feex leen ak xobar fii si Fekh TV peccum li bu neexee day jaay jàpp sa màggee suñu premier sponsor mooy yàlla suñu borom deuxième bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam troisième bi mooy suñu yaay quatrième bi mooy Serigne Medoune Seye Baye Ndeye Ram ak Cheikhouna cinquième bi mooy ñi nga xam te ne mooy waa Fekh TV sixième bi mooy 6 Jamila septième bi mooy 9 Jibira yàlla si jàmm huitième bi mooy Bijou alias Dieyna moom mi nga xam te ne mooy suñu monteur bi bu dee góor da nga naan monteur mais bu dee jigéen da nga naan montrice moom mi nga xam te ne mooy suñu montrice bi ah neuvième bi nag mooy macha allah grand théâtre sama sponsor grand théâtre